kii ñu ngi leen di nuyu di leen wax ngeen dal ak jàmm xale bi ngeen gis nii ci photo bi mbir yi mi ngi xewee fële ca Touba source bi nag ñu ngi ko sukkandikoo ci Khadim Gueye Taysiir muy xam le ne daal kii ginnaaw jàppante bi nga xam ne doxoon na digganteem ak Baye Fall ci lañ ko dóore bam ñàkk li nga xamante ni moo di bakkanam mi ngi xewee nag fële ca Touba corniche bu Guédé jàppante bi nga xam ne doxoon na diggante Baye Fall ak ndaw yi daal ci la ñàkke bakkanam muy xibaar boo xam ne nag dinañ leen ko toppal incha allah ñëwan ceeg yéen lu gën a yaatu waaye mi ngi noonu daal comme ni ngeen koy gisee ci image bi nee nañu daal Touba la fekk baax mi ngi nii da doon jàppante ak Baye Fall ba waral mu ñàkk bakkanam mooy lu doy waar lool ñaan yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na ko yàlla xaare aljanna